أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا ومولانا محمد وآله وصحبه ومن والاه السلام عليكم ورحمة الله وبركاته bokki noo ngi leen di nuyu di leen ziyaara di leen balu xaq tey di leen bal xaq di leen ñaanal jàmm waaye itam di sàkku ci yéen ngeen ñaanal nu ko nuy ñaanit boroom bi tabaraka wa taala mu defal nu tawfiq boolu nit defal ndimbal bokki nu dikkaat ak yéen ci xadiisu bis bi mu di xadiisul yawm nit ki ni ko baaxoo di ànd ak yéen su jot seen mbokk Cheikh Mbay Seck di ko ànd ak yéen an aishata radiyallahu anha qaalat hindu imraatu abi sufyaan linnabiyi sallallahu alayhi wa sallam inna aba sufyaana rajulun saxiixun wa laysa yuctini maa yakfiini wa waladi illa ma axastu minhu wa huwa laa yaclam qaal xudi maa yakfiiki wa waladaki bilmacruuf muttafaqun alayhi sayyidatuna Aïcha yàlla na yàlla dolli ko ngërëm nee na Hind soxnas abi Sufyaan moo wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallama ne ko abu Sufyaan rajulun saxiix inna aba Sufyaan rajulun saxiixun waaju nay la walaysa yuctiini te duma jox ma loo xam ne yëg fii nii dana ma doy wa waladi ak sama doom illa ma axastu minhu ndare la nga xam ne jël naa ko ci moom wa huwa laa ya'lam te moom du ko xam maanaam moom du ko yëg qaal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni ko xudi jàppal muy jëlal maa la nga xam ne ek fii dana la doy wa waladaki ak sa doom bil ma'ruf ci lañu xam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam digal ko ne ko na nga jël la nga xam ne dana la doy yow ak sa doom waaye nag mu di lu ñu xam waa nag fexe itam ba xam la ngay jël na muy toll nga xam ne dana la doy la nga xam ne danga ko aajoo rek tudd ëpp lu ca mata bàyyi xel la waaye dal bàyyi xel na kon ki nga xam ne sa boroom kër la dafay yell ci moom mu jox la la war ci dund boobaa nag su fekkee ak nay moo ko jàpp ba nga xam ne moom joxu la dagan na nga jël alalam te fekk yëgu ko